salaamaaleykum na ngeen def baa ngi si jàmm allah ji la mi gën a gën non Sénégal du réew Sénégal da ngay dégg naan 95% yëpp ay musulman lañ waaye booy xool billahi jëfewuñ jëfi musulman ndax yàlla dafa wax ne ngir suturaal sa bopp di suturaal sa mbokkum jullit yaa ngi dégg te ngay muural ko ayibam mais léegi Sénégal dafa mel ne kenn du muural ayibi jàmbur kenn du suturaal kenn dafa mel ne kenn ku ne sa bopp képp la ñor noo fexe ba sa der du yàqu waaye bu keneen dera bi yàqu amul la njariñ li tax ma wax loolu mooy Kaliphone Sall damaa gis démb nga def live di génne ay audio yoo xam ne sëñ Modou Lo Ngaabu menn moo ko waxoon benn ndaw suñu doon waxtaanal mu waxtaan rek kàddu yoo ëpp doole mu jàll vidéo audio yi génn nga def live teg ko Kaliphone ma jàppee ne bu doon sa baay moo rëccale defoon loolu est ce que boobaa Kaliphone da nga génne waat audio yi doo ko génnee ñaari ba sëñ Modou Lo kilifa la ñetteel ba ab sëriñ la ñeenteel ba am na ñoo xam ne doon koo gëm mooy seenu sëriñ kon nag nit yàlla da koo mooñaale ak ñàkk mat pour nga xam ko ñaareel ba demi jigéen ak góor yàllaa leen boole kenn mënta dem ba ca morom voilà te tey ji yow Kaliphone Sall li nga def ci àdduna bu la yàlla waxoon nañ ko def caméra écran nii ñëpp seetaan ko nga bañ kon sëñ Modou Lo mii def lii wala lii mu wax ko ngir jëm yàlla mënoo koo suturaal comme ni nga suturaalee sa bopp waaye bëgg lu neex say followers wala nga bëgg sa live neex tax ngay génne audio yoo xam ne lu yàggoon la Kaliphone nañu nëbbante sutura nañu nëbbante ay ayib te ko suturaal sa moroomu jullit yàlla dina la suturaal te li ngay wax def nii bokk na ci baadoo la bokk na ci xamadiku bokk na ci dindi xawlay doomu aadama waaw war may doomu aadama lii nag xaawee war may jàmbur la te lii rafetul jërëjëf